jour boobu noonu ci atab 1348 ci hijra mu ngi tombeek 1929 ci fin 1929 bi la fayda bi tàq foofu noonu fa la bàyyi waxoon wa man yuhibbuni wa man yarani fii janti xulli bila buxtaani is annani xalif tijaani mawhibatan min ahmad adnani keroog la suñu maam may ñasit amee fattu ci guddi googu noonu boobu nekk ñu ne bés ba sa topp ca la sëñ Ousmane Ndiaye am fattu moo nekk ñaareel ki am fattu ñetteel gi nekk mooy maam Ibrahima Fall mu ngi am fattu te ñetteelu bés ba mu tombe woon guddi alxames bàyyi ñëw ne ko Ibrahima Fall tey man ak yow ñooy bokk nekk man ak yow ñooy bokk nekk ñu ne guddi googu la am fattu moom maam Ibrahima Fall